jërëjëf mbokk yi ki tax ñu tax waa Taïba Ndiaye ñoom ñoo tax ñu tax ñoom ñi préparé seen i taabal ak seen seesi rafet di xaar ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko Mabo pour mu ñëw defal leen waxtaan wante takk der yi nee neen loolu du fa am Ousmane Sonko lu mujjee nooy mooy ay gaz mu daal di retourné jeunesse Taïba ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax di ko naqarlu ñu ne fa Macky Sall fayul li nga xam ne moom mooy naar bi xoromam ndax moom ba mu bëggee falu ay 3 heures du matin la ñëw foofu ki nga xam ne moom mooy Ouane moom dañoo yaakaar ne xeex bi dafa jeex ndaxte xeexu njaago du jeex bañ ko dàqee fii nga xam ne foofu mooy suñu aéroport bi mu daal di ñibbi daal di woo bépp journaliste international mu daal di waxtaan ak ñoom di ñàkk lu mel ni xamee suñu président de la république yemu ci loolu mu daal di def live di yàq lu mel ni midi ki nga xam ne moom mooy suñu président yemu ci loolu wante laal na ki nga xam ne dafa sët si président rëkk te du ko rëkk mooy Marième Faye Sall mu ne mu ngi yore vidéo Marième Faye Sall bu ko génnee àdduna tas kon Ouane bu ko génnee lu gën a fës si étu yéene kaay groupe WhatsApp yi ki nga xam ne moom mooy Pape Ndiaye moom mooy laajte mu ne ndax Ousmane Sonko ci réew mi la bokk wala bokku ci réew mi ndax Ousmane Sonko bu bëggee seede sax ay xaritam ñu koy marloo wala di ko nooyloo li nga xam ne moom mooy gaz loolu de moom moo tax muy laajte ndax Ousmane Sonko ci réew mi la bokk wala bokku ci réew mi ki ko tontu mooy Ousmane ne ko ñun APR bëgguñu Ousmane Sonko falu ndax bu Ousmane Sonko faloo dina tëj képp koo xam ne yaa ngi APR kon nag Ousmane Sonko lépp luñ ko def rek daggan na kon nag Ousmane Sonko daal wax dëgg yàlla yow sa mbir daal man de xaw ma ci dara ba ëllëg incha allah merci beaucoup.